Fay jamono bu ñëk amona ab buur bu doon jiiti ab dëkk nekkoon ku doylo woon xelam nekkoon na tamit di jaamuloo nit ñi boppam amoon na ab njabarkat bu màgget njabarkat bi dal di koy wax mu ne ko léegi de mage naa yónneel ci man ab xale ngir ma dal di koy jàngal njabar mu dal di koy indil ab xale waaye nag yàlla azza wa jal namm ci xale boobu yow bu doon dox jëm ci njabarkat bi daana romb ab jaamukatu yàlla ci yoon ba muy toog ci wetam di déglu kàddoom waaye kàddoom di ko yéem bés fa yoon ba mu dal di dajeeb bàyyi ma bu mag bu fatt yoon bay nit ñi di jaar xale bi dal di ne tey nag dinaa xam ndax mbiru njabarkat bi moo gën wala mbiru jaamukatu yàlla ba mu daal di for ab xeer mu ne yow yàlla bu nekkee mbiru jaamukatu yàlla bi nga gën a bëgg ci man ke mbiru njabarkat bi rayal bàyyi ma bi ba nit ñi daal di wëy seen yoon mu daal di sànni xeer bi bàyyi ma ba daal di dee nit ñi daal di aw seen yoon mu daal di dikkal jaamukatu yàlla bi daal di koy nettali mbir moomu le jaamukatu yàlla bi mu ne ko sama doom tey de yow de yaa ma gan waaye nag dinañ la nattu buñ la nattuwee bul won nit ñi ci man xale bi yàlla daal di koy ubbil ay kéemtaan muy faj ko judd gumba ak ka gaana ak di faj ay feebar yu bari lool kenn ka doon toog ak buur ba nekkoon ko gumba dégg mbir moom mu daal di koy indil ay xeetu may yu bare mu ne ko lii yépp nag ngir yow la bu nekkee faj nga ma xale bi mu ne ko nekkut man may faj waaye kay faj mooy yàlla boo gëmee yàlla ma ñaanal la yàlla mu faj la gumba bi daal di gëm yàlla mu ñaanal ko yàlla mu daal di wér ba mu delluwee ca buur ba buur ba mu ne ko ah kan moo la delloo say bët mu ne ko sama borom buur bi mu ne ko ndax am nga beneen borom bu dul man waa ji mu ne ko sama borom ak sa borom mooy Allah buur bi daal di koy jàpp daal di koy mugal ba mu daal di wane xale boobu le ñu indi xale bi buur bi mu ne ko yow xale bi sa njabar yegg na ci faj ay gumba ak i gaana ak yeneen xeetu faj xale bi mu ne ko nekkut man may faj waaye kay faj mooy yàlla buur bi daal di koy jël daal di koy mugal ba mu daal di wane jaamukatu yàlla boobu le ñu daal di indi jaamukatu yàlla bi buur bi mu ne ko bàyyil sa diine mu daal di bañ ñu indi ab sii daal di koy teg ci digg bopp siiyee ko ba mu daal di nekk ñaar ñu indi tamit ko doon toog ak buur ba ñu ne ko deltul gannaaw sa diine bi mu bañ ñu daal di teg sii ak ci bopp ba daal di koy siiyee ba xar ko ñaar ñu daal di indi xale bi ñu ne ko bàyyil sa diine mu daal di bañ buur bi mu ne yóbbu leen ko ba montagne ba gën a kawe bu bàyyee diine mbaax na bu bàyyiwut ngeen daal di koy sànni xale bi daal di ñaan yàlla mu ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga fekk ma ci ñii seen ay num la soobee montagne ba daal di yëngatu ñooñu daal di daanu xale bi daal di wëy ñëwaat ci buur ba buur ba daal di wax nit ñi ñu ne yóbbu leen ko ba ci digg géej bu bàyyee diine mbaax na bu bàyyi wut ngeen daal di koy sànni ci ndox mi xale bi daal di ñaanaat yàlla mu ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga fekk ma ci ayu ñii gaal ba daal di wëlbatiku ñu daal di lab xale bi daal di delluwaat ci buur ba mu ne ko munoo maa rey lu dul nga def li ma la digal buur mu ne ko loolu lu mu ne ko dajaleel nit ñëpp ci ab place nga daal di takk samay loxo ak samay tànk ci ëkkub garab nga jël ab fit ci sama mbar mii nga daal di ma koy sànni nga wax ci turu yàlla borom xale bi buul bi daal di boo defee loolu danga ma rey buul bi daal di def loolu daal di sànni fitt ba xale bi daal di dee ña teewee woon mbir mi ñëpp nag daal di wax gëm nañu borom xale bi gëm nañu borom xale bi ñu ne buur bi ah la nga doon bañ nag tey am na mooy nit ñëpp gëm nañ buur bi daal di digal ñu daal di gas ay pax def ci taal ci ay safara
mu ne que deltul gannaaw ci diine bi yépp sànni leen ko ci pax moomu le naka noonu ñuy sànni nit ñi ba ñu dikk ci ab jigéen bu gëmoon yoroon doomam indi ko ba ci pegg pax ma mu bëgg a deltu gannaaw xale bi mu ne ko yow sama yaay muñal ngir yaa nekk ci dëgg ñii ñoom ni la ñuy tuddee waa pax ma ñooñu yàlla nettali ñu seen mbir ci alquranul karim ci suratul buruj fa yàlla waxee ala geef na rayeef na waa pax ma aw safara bay tàkk-tàkk ñoom de aji toog lañu ci wetu safara soosu waaye ñoom de aji seede lañu ba léegi ci la ñuy def way gëm ñooñu te mugaluñ leen fay wëñ ci ñoom lu dul ni ñoom dañoo gëm yàlla mi nga xamante moom kattanoot lépp waaye tamit moom ki ñuy sant mooy ka yor nguurub asamaan ak suuf moom yàlla aji seede la aji xam la bépp mbir.